إلا الله لا إله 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 إلا الله. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki talibé yi mbokki ñu topp seen télévision Lamp Fall ak seen site internet cheikhrafall.com ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di leen nuyoo fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbor moom Seydina Aliou Fall Mbor moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina xam ngeen ne ci liggéey bu tedd bi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko fi bàyyi woon te mooy liggéeyu ndog yi nga xamante ne bi duñ dañ di ko fàttaliku saa su nekk ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko woolu woon ci njaareem ndax damay séentu gan te bëggoon nga gàttandul ma ko te teralal ma ko Cheikh Fall mi nga xam ne dégg na Serigne bi xam na Serigne Touba weeru koor lay wax maam Cheikh Ibrahima Fall na ci ñëpp jëm lu ci waaye joxe doom ñu defal la ko ci daana ndog yi ma Serigne Bambay joggaloo kat doom ku ma jox la toll lépp tànk ma fàggoo la ci lu dut yàqu te boo faatu ma dugal laa jana liggéey bu tedd boobu nag sama borom dogal nag njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp di ko taxawu fii ci Paleen bu Touba waaye Paleen u Mbàkke njaareem ak fépp foo xamante ne bii rek ba daaru xafoor njabootu Cheikh Ibrahima Fall nga fa ñi ngi taxawu liggéey bu tedd boobu Serigne Cheikh Fall Mbor ni mu ko baaxoo def at mu jot wutu fi Serigne Aliou Fall Mbor tey di jàmbar joo xamante ne bii yéeneem ak pas-pasam mooy liggéeyal maamam Cheikh Ibrahima Fall waaye liggéeyal wajuram bu tedd wa Serigne Aliou Fall Mbor dajale njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne seeni wajur dañoo toppoon Serigne Aliou Fall Mbor ak mboolem Cheikh yëpp àndandoo ñoom liggéey bu tedd bi xam ngeen ne ni mu ko baaxoo defee at mu jot ndax loolu dafa yàgg bi nga xam ne sama borom dogal na defe naa 1963 wala lu ko jiitu bi ñu ubbee jumaa ji daal ku tedd ki Serigne Mouhamadal Fadal wax na ko xam soroor bi nu ma ko tuddee ñëpp kenn xamut nu mu koy tuddee Serigne Fall lu ne sama baay Cheikh Ibrahima Fall ngi nii fàttalikuwaat koro bi nga xamante ne bi ku tedd ki Serigne Touba koro bi nga xamante ne bii ku tedd ki maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina fekk na Cheikh Mouhamadal Fadal na ko bul ma fàtte wax ko sono a buso loola ma la fàttali ko waat tudde ko sorol bii tey di Lamp Fall Serigne Aliou Fall Mbor nag ne comme sama baay lañ ko tuddee maa koy ngénte li mu ko daan def bi mu fiy nekk bi mu fi jógee tey Serigne Cheikh Mbowal wuutu ko di wéyal liggéey boobu nga xam ne ajjuma yaa ngi nii añi ajjuma yi wuute wut ak ndog yi dara dañuy ber añi ajjuma yi ne ber ndog yi ne lépp muy liggéey boo xamante ne bii waajuram bu tedd wa Serigne Aliou Fall Mbor moo ko fa bàyyi woon te bi mu dikkee daf ko yokk Cheikh Ibrahima Fall nag kenn du moom ndax boo xoolee ne taarixu ndog yi mag ñi nee nañ woon ca njaarim 1915 wala 1916 bi ko Cheikh Ibrahima tàmbali fukki ndab ak ñaar la woon ñu boole ci benn super tey mu doon ba àgg ci ay junniy ndab ci mboolem buntu kër Cheikh Ibrahima Fall yi kon ne sëñam di xarit di wax ne ku yokkul yaa wàññi loolu moo feeñ fépp ci buntu kër Cheikh Ibrahima Fall yi te xam ne Cheikh Ibrahima yoonam wi aw day yokk saa su nekk maam Cheikh newoon na jàpp leen ci yoonu sëñ Bamba yi ku jàpp mu dem ku jàpp mu dem te ngeen ci jàpp mu mel ne yéen a koy doxal ngeen des sa sag bi ne yoon wi kat doom day yokk te bu yokko njiñ leen ko loola nag mooy li sëñ Cheikh Fall Mbor tey di dund fii ci Paleen ak mboolem njaboot Seydina Aliou Fall Mbor tey boo xoolee añ yaa ngi nii ndog yaa ngi nii leen lu ci nekk noppi na ñu war ko yóbbul ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha xanaa ne di taataan rek kàddu yi sëriñ bi niñ ko baaxoo defee murit yëpp ngi koy laaj di ko sàkku ngir soññee bi nga xamante ni bi saa bu nekk bu nu ko defalee dana yokkaat sunu pas-pas ci liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall waaye ñu xamaat fu ñuy teg suñu tànk xam liñ doon mooy lan asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah saddu lisaani nawir janaan safi amaani wasit bara sasi day la xutamere fatak jël min ya alxasiyal min laa bu bara xalsara xini xitaa baqul lil kitaab baqul fataw yasara yaa xayr rabbi xayram rabbi tayib taxal bi bahdati jaay salli wa sallim alam tam kul yasim bi leen taay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu mboolem taalibe ak bokk yeeg wala rek xarit yi di sant ci seeni taxawaay ak gëstu bi ngeen di gëstu ci yoonu Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra taxawaay yi ngeen ciy taxaw noo ngi leen ciy sant ndog yooyu ngay waxit liggéeyu Sëñ Tuubaa bu mu daan sant Cheikh Ibra mu di ko lëggeel waaw
ndax sa son ramadan la si unsila fi alquran hudan la su bàyyi min huda la waxan waaw ne kutiba alaykum siyaama kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaquna gannaaw jëkkan na koo defal ñeneen te jublu ci lu yees ñu ragal yàlla sëñ mag bi ne asawmu an yasumu kullu min kulli ma yufli fatan li saw wi waaw sëñ Moussa Ka ne ku woor dafay wooral mboolem li di cëram li fekk ba muy wori ne cër yi ne xeram li war ci koor li war ci góor li war ci koor war na ci weer wu dul koor ci sàmm seeni cër ca gaa yi defi góor te it mi ngi lay wan ne boo wooree ci rasaayaay rek da nga doge masaayaay dëkk ci caay-caay jot ci ngëneel yàlla yi ma mënta nekk waaw loolu nag daanaka moo waral loolu su lool moo koor ragal yàlla ciy dugal borom ndogoot inama noti mu le ci laa noti mu jasaan waa sukkoor lañ koy defe ndax fab la nga gën a bëgg jox ko ka nga gën a bëgg laata dan lantanaal bi raatatan xamatu bon yàlla dana du ngeen am li gën fi man fekk li leen gënal joxul li leen mu ko Cheikh Ibrahima nag boppam laa woon moo ko gënal lépp mu fab boppam jox Sëñ Tuubaa gannaaw sa bopp it sa àll lay gënal mu fab àllam jox ko gannaaw alal it ñam a gënal ñi ci des ñëpp mu fab ñam nga xam ne ña koy yoon boo leen newoon na jeex ñu lekk nga ub sa biir na nga ko yuti sa kilifa loolaay koor loolu Cheikh Ibrahima def sëñ bi dañoo demoon ci wàññu léegi gis ne tey àjjuma yi dafa dajeek ndog yi am kenn ci soxna yi ku ñu wax nañu fi ne day ndog yi noppi na àjjuma yi itam noppi na lenn bokku ci ak morom ji te donga yi itam nee nañ ma ku ci ñu ci yenn àjjuma yi da nga xam ne àjjuma yi la ñenu ñu yenn ndog yi xam ne ndog yi la ñenu moom da xanaa loolu kéemaan la waaw loolu de mooy koor gi xam nga signal yi daan togg ndog yi bu toggee ndog ba bisu ajjuma ñu day togg añi ajjuma yi boole ci yóbbaale ñu ne ko xawan ngaa man di yem ci ajjuma yi gannaaw bu ndog koor gi ñëwee gannaaw bi bu set ngay togg ajjuma ji mën a naataab bi ci biir man mii am nañu ma koy wax nag man leen na gannaaw ñay woor dañuy yóbbaale seen koor bu ñu julli ci jumaa seen koor la ñuy yóbbaale nu bu ñu yóbbaale suñuy ndog nañu yóbbaale añi ajjuma yi waaw yàlla moom alam yaxlam bi anna allah yaraade xam ne jëf yi xam te du ci sànq jen du yàqu te du jaawale jëfi kenn ak morom ndax wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah alima nafsun maa xaddamat lañ la cee tafal woo jadoo maa amiloo alaranit alima nafsun maa axlarat lañ la cee tafal kon nag fantarsu nafsun maa xaddamat li xadin est-ce que macha allah mu mel ne taarix wax nañu nañu Cheikh Ibrahima ko tàmbaleen ci fukki ndab ak ñaar waaye tey ji gis nañ ne kër goo ci dem rek yokk nañ ko yokk ni woo xam ni kii dafay mel ne kon xanaa maam Cheikh waxoon na ku yokkut yaa wàññi dañ dégg yokk moom sun borom laa in sakartum laa azidannakum gannaaw boo ko santee mu dolli te santu kër Cheikh Ibrahima moom mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa boo ko santee ci liggéeyal ko mu dolli liggéeykat rek ndax dama leen dëkk bi ba ñuy gor xel koom laa ne simiñu Cheikh Ibrahima daanaka moo jur simiñ yi julli Sëñ Tuubaa gi jur julli yi ci des te liggéeyal Sëñ Tuubaa gàntal ko moom dama leen ne mën nga koo xool ci gaynde ak nag rek gaynde ma ko nangu woon a waafal fa Ndar fii ne parc boo dem la fa gaynde gay lekk faddu ko nag mi ko doon jéem a daan mool 8 itam 18 safar ju ñëw nanga mi sëtam dee waaw nga xam ne nangul sëñ bi gàntul ko nag mën nga koo xàmmee foofu te noonu nag kon te seen maama leen ko yóbbe nag yi ciy dee yëpp seen maama leen ko yóbbe lu xew ñu wëri ko te gaynde dañuy fàddu yut ko noonu nag leen sun maam battaleel muy liggéeyal Sëñ Tuubaa jox ko sunu ñaq gannaaw doomam yee koy ñaqal noonu ñu ñaq dong booleeg moom sunu ñaq warta fende sëñ bi lan mooy warteefu Baye Fall ci weeru koor daa nga ñu ko fàttali mais bëgg nañ ren nga fàttaliwaat nu ko lan moo war Baye Fall ci weeru koor loo xamante ni li ko war waru ko ci weeru koor képp ci weer yëpp la ko war ku joxe sa bopp moomatoo ca dara déglu ndigal jëfe ndigal bàyyi tere di jéggalee ko jéllale di yërëm ña nga ëpp doole ña la ëpp néew ji doole buñ la tooñee nga muñ ko te bañ a tooñ ñi néew waama saay la fa laatana daal waamal yetim fa laa taqar waama saay la fa laatana kon nag waama bi ni tara bi ko faadis te nettali la yàlla defalan moom du faadis ji la yàlla jox te mu ëpp la da nga ciy dimbali ña nga tane kon daal Baye Fall bi war naa waajal ay kumteem ngir yóbbul ko sëriñam door a def leneen lu muy mën di def lu mu mën di def ndogu moom gannaaw ndogu la tudd ndogu koor a tax mu tudd ko ndax dépasse bi nga joxe ci koor mu tudd ndogu bu doon weer wudul koor añ lay tudd mbaa reer waaw gannaaw koor a ko tax a tudd nag mu leer leen sa kilifa daa woor tey ndogom yow la war da nga ko war a yóbbu waaye fi ne joxal sàmm bi ndékki mu sàmmi ba noppi fu tënk ganaar yu sëñ benn restaurant boobu boo fa joxe woon ganaar ñu yor la weer amut Baye Fall bi woor ba pare ne moom day boole kooram ak joxe ndogom moom lu ko sëñ bi wax boobu de du ma ko wax dara ndax fi ne foo dem fu ne bari na ci ñu boole la baax ak la jëf yi daal fi mu jaxasoo bari na ndax fi ne bari na ñuy julli ci jàkka yi te an salaat yi saaxoo na ci la ñuy sëlmal waaw sànkar moom ci pañe yëpp la ne kii yéey guraay am fu lay seet doom bu sànkar mu jël ko ki ñuy topp yàlla da koo sant ne ko ñi jébbalu da leen ne am na ko bu leen ko topp
kiñ toppit mu ne ko bu leen nangul nanga wala tuuti man fal naa xal bu an sukki naa wa taba wa kaan am roo furóotan daal ku mel noonu koy jébbalu seetal keneen kiñ toppit wala tabbi ahwaahum bul nangu ñaan dogal maag sañ nga ko mën nga ko kuñ la ne yaa ko yor te du yàlla dañ la koy dénk boo ca defee lu wërut bu ngeen daje da nga ko lijjanti. man damay gis ñoo xam ne dañ ne ay Baay Faal lañ pare dañuy woor boo wax ñu ne sama sëriñ xam na ko waxu ci dara. li sa sëriñ xam ci yow te waxu ci dara bari na am na ñuy doxante seen sëriñ waxu ci dara sikk si yëmut ci koor gi noonu. waaye daal ñu jàpp ne sëñ moom daal nit ki lim la woon nga mën a jàpp ci nga ko mën a kii nit nag lam la nëbb boo amee kii da nga koy fii ne yàlla fu sàcc fa bi mos na ko fekke te mosoo dégg yoo xam mu yoxub sàcc. kon bëri na ci ñoo xam ne tey buñ ne sëñ bi lañ yaakaar mën nañ ne sëñ bi xam na ko te fekk sëñ bi xamul loolu. déet sëñ bi xam na ko fii ne mën nga ko wax te sëñ bi xamu ko di li nga xam naa nga ma gën a wóor diw xam na ko ndax xeli jàmbur yi mën a coo dugg xam lañ xam ak lañ xamul. waaye ñu xam ne daal sëñ bi moom li ko woy juróom bàyyee moom boo ko waxee ñi xam ne moom boo ko waxee day mel ne fii ne ñu xam ne ñëpp du ko xam danga naan ma xam ne yow mi ko xam yaa koy wax sama bopp a ngi metti daa gën a wér suñuy bopp a ngi metti. lan la sëñ bi wax taalibe yi nga xam dañoo ñëw ci koor gi te ànd ak moom liggéey bu tedd. xanaa am positif bu nekk ci liggéey bi donc di jëf ndigal yi bàyyi tere yi gannaaw lu baax ngay wut si daal foo dajee ko saay-saay dama ne kuñ yar daal bu dajee ko réew daa war a xam ne kii taxan ñu yar ko gannaaw moom jàngoroom réewande la tudd yow sa jàngoro tudd wér yow yoroo jàngoro yar bi nga yor moom wér la tudd bis bu la wàllee bis bu la woppaalee rek wàll na la jàngoro boo dajee ku yara di yaa tax ñu fay saa xata bu mu jaay loon xaaloo salaama nañ la xam ne ba Moussa di dem ci fere na wax xooloo xawlan lay na lañ ko wax te teewul mu tàbbal ko baaru xal soob nooyam nga du ko teel ak du tee mu duma ko di sëñ wax nañ ne sëñ Aliou Fall Mbor fii bi mu fiy nekk daan togg ay ndogu di ko yóbbul sëñ Fallou loolu ndax sëñ mën nañ cee déet lu mu ndogg kay ba mu tàmbalee ci sëñ Touba la tàmbalee sëñ Fallou sëñ Moustapha Mbacké koo fi gis mu jaaral si sëñ Touba rek ndogu Cheikh Ibra fekk na la fa nga nekk sëñ Aliou nag sëñ Fallou ko won ne ko mayetuma la mbaaw waxuma la mbaaw waaye Mbàkke gi géeb bu mayetuma la nga dem fa toogal fii di sama Cheikh Ibra may sam sëñ Touba moo tax fii lañ ko daan toggee di ko yóbbu waaw nii bi jëkk samp fii sëñ Fallou ko fii indi leen boppam nawet fii tool soxna aw bu saa da ko def addi Cheikh Ibra waaw gis nañ ne noonu la jaxasoo woon borom doomi sëñ Touba yëpp ndax wax nañ ne kër gii sëñ Ablaat ñëw na fi sëñ Mourtala ñëw na fi dañ fee dëkkan sëñ Mourtala daw fi jóg heure bu ne la fi daan balaa tukki dana fi ñëw bu ñu bisee dana fi ñëw sëñ Ablaat moom benn bis daana fi ñëw la ma ñetti yoon sëñ Abdou Khadir par alxamis la fi daan ñëw par ñetti weer la ko daan defal sëñ bi mujj sëñ bi naa ko ñetti weer yi daa sori ci man buy ñëw ay àll sekk ak waa marché beeg daa as dangurak kii daam kanjeg ñooñu ñëpp daan ñëw waaw ak si diggéey ñëw sëñ Saliou moom bu ma saa ñëw day yónnee ci njurul ak tool yi jege na oto bi jëli ñooñu ñi ñëw bokk si ci xéewal gi dana fi ne alxamis ba ajjuma ba noddu tisbaar muy julli ji la fi tàggoo soog a dem sëñ Blaat daje ne sëñ Saliou ay yoon am na yoon dañ fee daje sëñ Blaat bu ma saa ñëw daan nañ ma wool Baye Fall mu ndaw bi mu woon ma bu mag bi ndax danaa fu sëñ bi ne man mën naa faa dem léegi nag bu ma ñëw mu ne ma ñii fi ne nag ma ne ko sëñ Saliou boobu fanaan mu ne ma kon bu ma sa bàyyi yëg daal di wàññi ko dem léegi nag sëñ bi ne ma oto bi doon korne ma ne ko sëñ bi laata fi ñëwoon sëñ bi daal di fox moom koo ko jox day tëb ma ne ko dem naka nee bu ko yëg mu daa dugg war na bi boobu fii ab xacc bu mag a fii yeewe woon mu yeewilu ko ne ma demal yuti ko ma ànd ak Baye Mbaye Sanar yuti ko ma ne ko sëñ bi ko jox mu ne xanaa néew ma la woon bu ma yëg ma ne ko damaa laaj te mun maa wax lu dëgg kan ma ne ko ñëwoon nga est-ce que xanaa sëñ bi rek ay kaddu yeeg ci jàmbaar ji nga xam ne tey moo fi wutu sëñ Touba muy sëñ Mountakha gis nañ ne liggéeyu ndog yi ñu ngi dégg rek ne kenn ci bëkki néeg yi fa nekkoon barki dem maa ngi dégg muy wax ne daanaka mboolem dëkk yi ba ci mboolem këri diine yëpp tey jox na leen di ci liggéey bu tedd bi nga xam Cheikh Rafal ni ñu koy liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim mu mel ne loolu ak yokku la. waaw Mountakha dama leen xam nga. woon na biir Muntaxa Muhammadu xayru wara Muxtaar indi sama di dama ne sëñ bi daanaka ñi ko ci wuutu ci sëtam yi yëpp dugal na leen ci wow bay di woon na biir Muntaxa sëñ Muntaxa dugg na Muhammadu Lamin Baara xayru wara Muxtaar indi sama di Sidil Muxtaar ñoom ñëpp dugal na leen ci wenn bay tënk leen ci ñoom la fi mag ñi doon def dong nag lañ fi ne al Muntaxa nag li ma ne taxa wala ne ma xuba daarul muttaqina waaw wala wa maa yataqabbalu illal muttaqina waaw alhamdulilah xanaa yéen kàddu la sëñ bi soññee rek. xanaa sant leen gërëm leen ñaan yàlla yàggal liggéey bi te jubbanti gi ñu ciy jublu yàlla jubal ñëpp rek waaw jaajëf.
sëñ bi fi ne média moom li mu tàqee na mujj gu baax moom ku ragal yàlla koy am te bañ leen ko yàlla joxe ba noppi daa santaat fañ dëkk wala neex ma oq ba daarul mu tàqeen laa sëñ bi ne média fi ne yaatu na lool lu na nga ciy dégg niñ ciy mën a jëfee lu baax noonu la ci mën a jëf moom yaatu na waaye dama ne li man jaaxa yëpp xii min ka nay lan maal huda ataaya basirun tadfa'ul faqra wal mara wa man waaye li man xaadoo jahrun lakum soo tajaruhin asaabun sadidun yorisul faqra wal xatla laa ilaaha illallaah faal laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah faal laa ilaaha illallaah faal laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha